asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum diaspora bi Touba amagul maa gis naa fi salon bu ne waaye bii ma toog oh c'est le général des salons salon boo xam ne bu la neexee mu doon lal bu la neexee tàllal say tànk bu la neexee dóoxlu bu la neexee tëdd bu la neexee nelaw def lu la neex maanaam lal laa la jaay sax lal sama gars yi bàyyi leen ci xel may leen ma bët ma war leen automatisme bu mës a am fenn tey consommation locale bi regardez première étape bi mooy ràcc boo déggee ràcc bi ràcc boo paree ci loolu bu la neexee dóoxlu aya boobu mooy dóoxlu mooy foq sa yax maanaam boo sonnee ba sonn boo mooy foq sa yax nga toog soxna si ne la bonjour nga dellusiwaat mun na dama laa soxla nga lem say tànk daa di recevoir sa jabar waa li neexul am na tàllalu am dóoxlu am automatisme dama ne gars yi yéen a ko doon laaj yëf yaa ngi nii te xool yëf yaa ngi nii de sa loxo fii sa loxo am na barastiku am na noddante gis nga ko nii day dem normal boo toogee ba toog ci lii bëgg a seetaan journal da ngay dellusiwaat nii daal di koy lem mu tëdd comme ça da ngeen tàcc te yéen a ko yàgg na tàcc te am ci nag 7 places gis ngeen ko 7 places couleur boo ci soxla mi ngi noonu beige gris noir marron bleu couleur boo soxla ci salon bii am na fii biir Angleterre du pomme de terre ku wedd xam-xam barki Rasulullah gaa yaa ngi man da xam naa ne ay waay Samba